Mame Khalifa dañuy daal di jaar ci li nga xam ni moom moo di yoor-yoor fan la ñëw ak ñun. voilà dañ koy commencer rek comme ni nga ko waxee ak yoor-yoor mu xëy ak ñun ci li nga xam ni moom mooy peut-être conseil des ministres bi nga xam ne bari na ci journaux yoo xam ne ci lañu daal di xëy la mu ca daal di teg nag bokk na ci à la une bi moom mooy le président Diomaye secoue le cocotier des directions comme ni nga ko daal di waxee ak nataal yi nga xam ne Baye Moussa gis nañ ko ñi ñu daal di changer ñi ñu daal di remplacer en tout cas booy xool mu ngi noonu mel ni ñaari jigéen lañ ci daal di def lii dafay wane que ni pression bi ñu leen tegoon à ce que ci ñi dañoo bëgg peut-être jigéen ñu am fa benn représentativité bi gis naa ne ñoom ñu ngi doxal yoon ndax tamit pression bi ñu leen teg xooluñu ko ñoom. non gars yi xooluñu pression kenn mun leen teg pression. te pression maanaam dunduñu pression. parce que li tax Khalifa ñoom dañoo xam lan mooy pression ndax dañ doon tegaate nit ñi pression mais day fekk yow boo leen di teg pression nan li nga leen di teg pression na nekk dëgg. gis nga Khalifa parité yooyu ñu gëmloo ak l'homme qu'il faut à la place qu'il faut jigéen bu amee compétence ci mbir mu leen ñu xariñ ne mérito na ko buñ ko joxee mu doxal gars yi dañ ko koy jox mu doxal donc nag nit ki dénk ka nga wóolu dénkaane ka la doy. ndax nit ki buñ la yónnee yàkkamti la te liy fakkastale bari te nit ñi foo ngay jël nit fal ko fekk ni or que moom dina ñëw wan la affiché la loo xam ne nii xëy na gëm nga ko doyloo nga ko. ëllëg nga soxla résultat ci moom ci fa nga koy teg lam la fay jox comme bilan day bokk ak après kenn du ko évaluer yow la ñuy évaluer parce que yow la sénégalais yi faloon. kon da ngay jël ki la doy ki nga am ci moom confiance xam jikkoom. te mën ko contrôler maîtriser ko teg ko fa nga xamante ni moom nga ko soxla sant ko la nga ko war a sant mu doxal. bi ci desit mooy Khalifa jaruñuy guddal lii lay gën a firndeel lool rek ki nga xam ne miin naa ko ci ba jaxasoo moom muy docteur Cheikh Dieng. liñ ko jox xam-xamam la ci la doon yëngu moom la jàng biir réew mi ak bitim réew. nekkoon meeru jiite Caaroy kaw. donc bokkul Pastef. encore une fois bokkul Pastef. d'abord kon xam-xamam la xam naa ko xam ni loolu la jàng loolu la xam kon ñi ci des tamit koo ci jël compétence am wax nañu sànq docteur kii Fadilou Keita. fa mu nekkoon lam xam fa lañ ko nommé waat. kon liñ ci soxla mooy sénégalais bu nekk après ëllëg boo soxlaa ci direction boobu ci institution boobu dem fa mu wuuteeg ba nga fa daan dem la nga fa daan fekk CDC xam nga ni beneen candidat dootu fa ñëw déposer caution ñu naan la duñ la jox attestation. voilà justement Adji mu ngi noonu li ñu gis wala li ñu nemmeeku en tout cas day wane que ni gouvernement bi fi nekk dañuy liggéey pression taxul ñu yokkaat benn yoon. mais